démbi réew mi ñu ngi leen di nuyu tey jii ci samedi ji yemoog le 18 mai atum 2024 gis ngeen tey ci fajar fii ñi jox ñi benn xibaar boo xam ne daf ñu fekk sax ñu ngi nelaw ndax gis ngeen ko ci sunu baat waaye mënuñu woon a toogaaleeg moom muy càcc goo xam ne am na ci commune Kaymoor ci département bu Nioro gétt goo xam ne dañ koy yeewi waaye ñi ngi kenn ci doomi paa bi Omar Sy ñu ngi lay nuyu mu ngi ba Saalum. Omar Sy maa ngi la fay. Omar Sy jamono yi yaa ngi sanc Koyel wala li ko wër ndax man nga ñu dellusiwaatal ci càcc gi nga xam ne am na foofu ci sanc Koyel muy seen gétt lëmm gu ñu sàcc. waaw nag yi day démb ay guddi yooyu lañ ko jël. waaw muy fukki nag ak ñaar fukki nag daal yu manqué ñett. waaw yooyu la ñu jël ñoom si guddi bi. ñaar fukki nag ak ñett. non bu manqué ñetti nag moo ko manqué rek ñaar fukki. d'accord fukki nag ak juróom-ñaar 17. voilà. dafa àndoon ak ay sëll wala nag yu mag yi. waaw ay sëll yi yëpp waaw ak sëll yi ñetti sëll la. ani sëll yi. waaw sëll yëpp la ñu yóbbu. nag yi fi ngeen leen yeewoon ci biir àll bi la wala ci biir àll bi la. waaw ci biir àll bi si benn tool bu nekkee Sanc Moon Halsa. suuf boobu foofu la ñu yeewoon gétt gi. lu leen jox xibaar bi ne nag yi yeewi nañ leen. non man maa borom nag yi Umar Cissé ku bu mu jógee dëkk ba dem gétt ba pour yeewi leen. dégguma. bu ma demee ma fekk ñu benn nag ñu yóbbu leen. dégguñu li nga wax de yow yaay. man maa borom gétt bi Umar Cissé. waaw doon borom dëkk Amady si Sanc Koyel waaw man maa moom gétt bi. Omar Cissé. waaw yow yaay doomu borom dëkk bi. da nga jóg dem di wëri. waaw dama jóge dëkk ba dem si gétt bi. pour yeewi leen. pour yeewi leen ci suba gi. waaw pour yeewi leen si suba si. bu ma demee fekkuma foofu benn nag. waaw ñu dagg buum yi yeneen ñu mënul yeewi ñu dagg buum yeneen nag yi ñu yóbbaale buum yi. ci ndax am ngeen xibaar ci nag yi ci guddi gi lañ leen yeewi wala ci fajar gi ak it dëkk yi leen wër ndax am ngeen ci xibaar na nag yi jaar nañ fa wala jaaruñu fa. non démb si ay foofu laa julle timis. léegi bu ma jullee timis laa soog a génn foofu. nga soog a génn ci gétt gi. waaw de boo seen nag laa soog a ñëwaat ci gétt bi. léegi bu ma ñëwee fekkuma foofu benn nag. waaw tànk yi rek laa gis foofu tànk gaay yi. waaw yeneen buum sellu yi buum yi ñu dagg leen. yeneen yi ñu yeewi leen si buum yi sax am na ñu des foofu. ndax noonu laa doppaatee dem si sama papa. ma daw fekke paa bi mu ngi wér di ma ne papa salaamaaleykum mu ne maaleykum salaam ma ne ko papa nay yóbbu nañ ko. waaw mu ne ma ma ne ko yóbbu nañ ko. waaw léegi nag bu ñu ñëwee ba si benn dëkk jama ceewi. ñu ne ma benn booy bu mu jógee jama gaajo. asafurla ngayen. léegi nag bu mu ñëwee ba si rang-rang bi tase naa ak moom foofu gars yi léegi ñu ne ko couper sa lumière kii moto bi. léegi nag heure boobu moom tamit la couper lumière moto am mu dem dëkk ba nag léegi nag soit moom bu mu demee dëkk ba. waxul foofu waxul loolu kenn. te dama expiré mu tëddi. waaw ba forcé nag bu ma ñëwee ma jaar si dëkk boobu ñu ne ma nag yi jaar nañ fi man sax tase naa ak nag yi léegi bu ma ñëwee ba commencé jat ñu commencé jat rek waa ji bi mu ne ma couper sa lumière moto bi. ci àll bi ma ne ko yow tamit heure boobu kanaa yoroo crédit mu ne ma déedéet ma ne ko yow tamit bu nga ñibbisee da nga seen dëkk ñu ne ko da nga waroon wax loolu. waaw léegi na après moom mu ñëw rek te noonu. nag yi ñu ngi jot xibaar ne am na yu ngeen marqué woon yëpp la woon wala dafa am yenn yoo leen. non du yëpp rek. du yëpp rek am na yu ñu si marqué kono du yëpp. am na yoo leen ci marqué. waaw beneen nag bi gën bi dafa dagg si kii bi wetu cat gi rek. waaw yeneen ñett yi ay hunaaye la. hunaaye. waaw yeneen benn nag bi ndaama bu gal weeni kii béjjani dañu suuf ni waaw yi ngeen marqué ban marqué ngeen ci marqué. marqué 10. 10. waaw. suñu marquage ñun sant ko yëpp marqué boobu la ñu yore. 10. waaw 10 waaw. yéen a ko marqué ci tànk càmmooñ bi wala bu ndeyjoor bi. waaw si càmmooñ bi mooy tànk ñaamoo bi rek càmmooñ bi rek. d'accord ci poche bi.
Omar Cissé nag yi ku ko gis fi mu ne nii ci ban numéro lay woote pour mu jot leen. waaw 611 68 12. 77. 611 68 12. waaw. ba fii ñuy wax ak yow 14h59 maanaam 15h jot na daanaka benn minute moo ko manqué gisagu leen nag yi amagu leen ci benn xibaar ci samedi bi. déedéet kanaa bu ñu tey suba bu ñu jaaree jàmm waaju boobu daal moo ñu tegal résultat boobu. kooku rek moo leen jox xibaar boobu. waaw bu ñu jógee foofu nag ba léegi déggatuñu leen. ndax fi mu ne yéen a ngi ci àll bi di wër wala yéen a ngi woote téléphone. waaw ñu ngi woote ñu ngi ñu woo léegi nañ suñu waa dëkkee am na si forêt jamaa bi. léegi ñu ne ñu tase ak ñoom foofu ñu wàcc nañ si forêt bi di wër. ñuy wër. waaw yeneen moto yi di taxaw. ñu da ndànk gaa yi yëpp tasaaroo na si forêt bi. jërëjëf. waaw sëñ bi. baax na jërëjëf. danañ dellusiwaat ci càcc gu métti gi nga xam ne am na Saalum jamono yi dégg nga Omar. waaw d'accord jërëjëf merci beaucoup. jërëjëf. démbi réew mi ñu ngi leen di nuyu tey jii ci samedi ji yemoog le 18 mai atum 2024 gis ngeen tey ci fajar fii ñu jox ñi benn xibaar boo xam ne daf ñu fekk sax ñu ngi nelaw ndax gis ngeen ko ci sunu baat waaye mënuñu woon a toogaaleeg moom muy càcc goo xam ne am na ci commune u Kaymoor ci département bu Nioro gétt goo xam ne dañ koy yeewi waaye ñi ngi kenn ci doomi paa bi Omar Sy ñu ngi lay nuyu mu ngi ba Saalum. Omar Sy maa ngi la fay. Omar Sy jamono yi yaa ngi sanc Koyel wala li ko wër ndax ban nga ñu del ci waatal ci càcc gi nga xam ne am na foofu ci